ñooñu est-ce que xam nga ne ay nitu ndox nañ waaye après ku leen laal dootoo ko defati. da nga bëgg wax ne koo xam ne da nga ko doon génn mois yi passé après nga koy recherché ba tase ak moom. C'est ton rêve, ton monde, ton univers. C'est à toi de décider. gis nga booy bi may gént man si laa xam ne lii nii du ay gént kese. Oui, mon amour. kan moom la ñu. Oui. Tia yow ah yow lii sa jàmm la. Cheikh sa rab bi dina la jeexal de. mala njëre njëw magum sumbaar la kal ma xam deema mayu ñam sas mala njëre njëw salaam waa Thiawlène xam ngeen lan laa bëgg tey information de taille lañ leen indil lu leer nañ lépp lu lëndëmoon dafay leer biir Thiawlène tapote leen live bi mu jug ci kaw gaaw leen tapote leen ngeen partage na waa Thiawlène ñëpp génn information yi léppay leer tey lu lëndëmoon day leer tapote leen live bi gaaw waxal tapote leen yow tamit nag ah aja tapote leen live bi mu jug tey moom lu am importance ñu leen indil génn leen nag ñu wax ak yéen waa Thiawlène génn leen ñu waxtaan wootante leen de lu lëndëmoon tey lay leer Thiawlène waaw day leer nañ ku fi amoon ay suuf ñu luubal ko génn leen léppay leer bisimila tapote leen waa tey nag man maa fi ñëwoon man soxna ñëw pour waxtaan ak yéen waa Thiawlène duma influenceur duma jaaykatu garab yii nii ñiy def ni sax xawma ci dara mais tey fallait que ma jàkkaarloo bu waa Thiawlène pour waxtaan ak yéen parce que li ñu war a waxtaan tey kaa bi daa daaf faaw ñu waxtaanee ko Thiawlène daal am na ay suuf yi fi nekk yi nga xamante ne yu bari dañ ko luubal maanaam yu bari dañ ko jaay illégalement te bu dee 15 xam leen ne 10 yëpp entreprise bi ñuy wax BG business te entreprise boobu doomu Thiawlène kooku sax doomu Thiawlène xanaa dafay góor mooy Babacar Gueye nga xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko su jëkkëru yaay waaw di leen wax ni am na terrain yi nga xamante ne maanaam dañ ko sax-saaxee ba ci armère yi dañ faa jaay ay terrain armée yéen ñu Thiawlène tabax ci immeuble ci kaw néeg yi te loolu du yoon donc su ma comprendre Babacar Gueye mu nekk sa jëkkëru yaay fii ci Thiawlène daa am terrain yoo xam ne da ko jël luubal def ko ci turam waaw maanaam luubal ko def ko ci turam jaay ko am naa ay tur am naa ay montant am naa ay numéro parcelle lépp tey laa leen di wax fi may njëkkee mooy terrain wu Baye Ma Fatim Meng ce titre foncier atteste de la propriété de la parcelle numéro 311 appartenant à Baye Ma Fatim Meng. Ce terrain est officiellement enregistré et reconnu comme faisant partie du propriétaire du patrimoine foncier de ce propriétaire maanaam Baye Ma Fatim Meng moom terrain boobu bu parcelle numéro 311 waaw donc yéen sëtu Baye Ma Fatim Meng gi contacté leen ma ngeen ñëw ñu xool yoon bu ñuy jaar ngeen récupérer waat seen terrain parce que ñun ko jaayee c'est illégal donc à tout moment yéen mën ngeen récupérer seen terrain te yéen a ko moom nag yéen mbéy ngeen deuxièmement ma ñëw ci terrain wu Baye Mour Faye sama maam la waaw yéen waa Payeen déggoo moo tax ma ne tur yi nga fii gis tey yow daf lay leer ni tur yi waa Thiawlène ñoom dëkk baa ngi doog a yëngu nag tapote leen live yi bii xëy na gën na tapote leen mu gën a yéeg ma ñëw si troisième bi mooy titre foncier yu Baye Soogi Thiaw waaye bii moom sama maam la moo tax commencé naa démarche yi moom bu yàgg ma ñëwaat ci quatrième bi mooy titre foncier yu Mame Matar Diop
Mam Matar Diop est le propriétaire légal de la parcelle numéro 456. di leen wax tur yi ngeen fi dégg yëpp lépp ci Thiawlène la xewee boo leen xoolee lépp génnul Thiawlène te gis boo leen gisee numéro parcelle yi sorantewul. ah kon ni ngeen ko déggee waa Thiawlène préparé leen fi mu toll nii ñi ngi doog a am xeex lii moom xeex la damaa bëgg yéen waa Thiawlène yëpp ngeen génn ñu ñëw xeex li nangu suñuy suuf parce que suñuy suuf la ñun ñoo ko moom. Cheikh lan maa di war a mën a def ana kii nga yóbbu ko nga ah mais non inspecteur kii kàcce paa la da nga ko war a mën a ñu yóbbu ko mu gaawee kii tànk bi daa gaaw gàttal fii ko. déglu ma da nga bàyyi ma def sama liggéey. day ñaaw waroo ko may dara day ñaaw day ñaaw kàcce paa la ñu war a jàpp la déglu leen ma c'est la police. monsieur le police tànk bi daa gaaw jàkkaar leen bàyyi mu dem sa waay. respecté nit ñi. kii da nga noo waroon a ba ñu ñaawal ko ay ko faj ndax daa war a ñëw. ndumbi jëleen ak santaas jëleen mbombi jëleen ak yaasin jëleen yaasin yaayi ndey gën yaasin gu jëw mbiki samba yaayi ndey joor kuraad yaayi goo jaañ njéeme samba yaayi ñaaw njéeme xagaan yi ci gi jëw pëli pëndey selamba jóob woon naare ay rëy jóob nii ngay mën a mel yàq jomb def lu ñaaw koora dudu mbàkke faal xasa sekk yi sa yaay Mamadou Sekk ummi sambay sa maam ummi sambi Aminata Juuf mu latte Pawla caba jóob caba gànna yaay mu ngatti ndooye ko sa ndooy xagaan bi nii ngay mën a mel yàq jomb def lu ñaaw ngira mbay demba xooye mbay demba latti mbay demba ak yaa bii mbay demba am nga ali su ko jógal burundoof kumba jigéenu songaan gay njira demba ndey ndaali jéen njira demba ndey xool njog nag maa jigéen gay waw sambali gay mi denga njoolo njool ayi njol gan jigéen gay waw sambali gay mi denga waaye dudu mbàkke faale yi sa baay allah jëmuru faale yi sa maam biram banante ko de faal makuro jë faale naari boom ci newi naar càmmi ñal ngoy
biram bu yàgg yi muy njiin mbaa muy ndàkkiin biram jooju curo njaay mi ci jóor gi ci caayi bokkewul ak biram jooju sombel juma ngor yàq ji fi ngaraaf maa jooju diggin ko du ñetti fas deele woon maa joor ma ca buuf jor ndeel amari ngoone yaram mbaay ki ñaax borom fas yi dem ba daali may sa jóor dégg aw naa gërëm tey gis nga aw doo nga doon bëgg investissement moo tax faa gis dafa jaaxle Kama ah nga gisul suuf léegi gis nga fenn ay gi jikki rek gis nga sama kanam yi dégg laa la ma la wax na daa ma war a gis yow dong tey gis naa ndene man mission bi ma yor ni aw diis na lool waaye sa bésu tey bii moo kaa gën a diis ndene lii la ma waroon def ba yàgg la waaye ginnaaw dabaatal naa ko maa ngi ciy am mbégte bu baax. gis nga baa demee sa kër goro yële na nga def sa bopp bii nga dem fa dem pour sëy waaye it danga fa dem pour seey fa parce que ëtt bii porte aller sans retour a fi am wallaay ñun sëy lañ xam waaye xamuñu ñibbisi donc nag yow góorgóorlu nga xam fi nga jóge xam yàlla kan wallaay sa téléphone ab jëkkër ba laal fonkal ma say goro fonkal ma say njëkke ab lébu sëy la xam dañoo sëy ba seey na ceeb bi la niin teel a duggi teel a taal teel a yàkka ataayal say goro boo ko defee moom di nga fa yàgg lool yal na la yàlla may nga sëy fa sëy fa sëy fa sëy fa sëy fa sëy ba seey fa loolu rek la ma laa dénk te man mi la sa ndijaay ba ma la ñaanle dalaa dal góorgóorlu nag laa góorgóorlu doy ndene gis naa aw sa digganteex yaa jam maam yi dañ cee ànd waaye nag ba ñu fàtte ne yéen ñaar seen diggante mbëggee la ko laal te gis naa ne ci seen jaxasoo bii ngeen war a jaxasoo dana jur caw leen gu bees man maa la ko wax man yaate ci seen jaxasoo boobu di ngeen si jur ay wàlliyu di ngeen si jur ay imam di ngeen si jur ay jaraaf di ngeen si jur ay saltige ndeene te it bal fàtte ne àll góoru kër gi naam soxna moo la mat waaye jigéen la aw àll góoru kër gi il faut que u xam loolu dégg naa dégg naa ñu jaay waa kay maa ngay ñëw nag dem ndax loogoo ma indi woon fii maanaam bëgg moom kenn gis ma aw doom ma indi maa ngi def ñu jaay ah man laay laa maa laajati yaa am na lu tax sawoon sa mbir ma te booba léegi isi est-ce que yaakaar na ni mi ngi dox bi leen dinaa ne de loolu tey nañ see xam dara maa ngaa def kule ku mag dawu yande ña nga digge dee baaraar fooy jaar ba ñaaw tey ma wax li nga bokk ak Cheikh Omar Fuuti yu Taal ndax sa maam Njaga Saar tafsir mas la tabara taal yi baayam tabara taal Amadou Cheikh yi baayam Amadou Cheikh Omar Fuuti yooyu baayam ko daa dama yi di maan siri dem ba Sambali Muxtaar fooy jaar ba ñaaw moom sa tafsir ma si la tabara taal sëriñ Guyaar Matar Mbaa cu ma ca ndimb ma jaala ci biir kër gi caaxaan dootuñu fi génne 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 ndayaan
Birama ak si léegi Birama sambal kaati kaay fooy jaar ba ñaaw sa maam ama jigéen ñàng moom lañ dénk Mali bu bëggee waa ndayaan bi fooy jaar ba ñaaw Youssou Ba Mar Gueye sa maam moo dalal Cheikh na Cheikh Saad bu Aydara Rasulullah maamam maami Chérif Adrame Aydara maami Chérif Adxaana Aydara Rasulullah maamam ñi ngi mën a mel yàq jomb def nga maami Chérif Alweli Maane Njaay maami Chérif ba Aydara Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar ko du jëlee nak mbaawu gan Yaasin amma kumba ngi xandal waaye dem dem baa ngi mbaaw waraat lu mbaa ci faa jiitu ci kaw lal bii damaa xalaat lool. Juma. léegi nag man ngeen a ñibbi. sama secret laa koy wax. kii dafa sonn. kaay ñu génn jabaram la nag. samay secret laa koy wax. bañ leen ñibbi bu leen. laax bi topp bi xaaral jox yéen ñi amagul ca kër. nee na baax na wala nee wala wala. ñu tamit dañ faa yàgg dañ ñu topp foofu rek di naan nee na am na jabar lu kenn xamul. duñ seetaan yow. mais neex na takku ndee na rek. neex na kay. mais xale bi rafet na. rafet na yow jamono oh loolu solom laax bi ku ne ka taxal sa moro. looloo jaaxal ñëpp. yow yem na woo sax. yoo xam ne dañoo ko boppam yow. waa ci ma xam nga lu ma jaaxal. mère yaa fam doy. waaw moom dañ doon wax kii dafa tàng bi dafa mel. mais mère bi dafa baax. xool nu mu dalee. billaahi topp xale bi nag ba fii. ndeysaan dafa baax rek xanaa xam naa. yow moom lu ñu doon wax ci moom rek xam naa xolam moo tàngoon ci xool rek. am nga ku mère yooyu bëgg sët nga xam ne seen sët yi. lii wane na ko ñoo ma lii wane na ko lii démb dafa xoolal wane boo gisee kontaan ci yow. ba pare topp yi bari nañ te fan la ñuy fanaan te. yéen a koy séddoo yow Fatou ni ñuy tëddee sa néeg ñuy tëdd néegu Fatou. man moom xam nga ne fu ma wengaloo kiiwul jafewul pour wengalu rek tëdd jafewul yow guddi soriwul dañu fi wengalu rek. sama papa ñëwagul de. kon ci suba ba tey du ko ci kenn ci wax. léegi fan lay wengaloo man daa xaw a sa bopp. ma dem ca ca toog ci ci wàllu baax. laabaani léegi dafa yombul ndaw sama doom ji foot na balaabal na porngal baa ngeeg man cey coro jogari musey jigéen bàmmari musey jigéen musey salama jéen mi ci belelaan gi ci yoof baa sey salama jéen mi ci belelaan gi ci yoof bàmmari salama jéen mi ci golelaan gi yoof
jogal sambi maam musa mbay jaañ xewat samba yaay ngaan danay maam ñi ngi laan samba mbeen samba saay ro xeya daba doom laabaan na sama doom laabal na pëngal baa ngi man masa sama doom waa li ñeme yow ngoto ngi lay dee taala ay sa naaj la yal na la mag bi laabaani suba teel yombul ndaw ma nekk sama doom laabal na pëngal baa ngi man laabaani suba teel yombul ndaw yal na la mag bi taala ñeme ngoto ngi lay yee taala ay sa naaj la sama jaraaf bëkk pay siini pay sama am jaraaf pay sama am bëkk pay sama am jàng fi say maam daan jaar yaay bayam jot na ma delluwaat sama jógewu jot na ma delluwaat sama jógewu jot na ma delluwaat sama jógewu jot na ma delluwaat bul dem ala jam dëgg aw li ñu taxal ni doxal jam la waaw mais aw man maa bëggoon a dem waaw mënatuma dem damaa bàyyi dem bi waaye tabat aw ama gën a doonub jaam aw nga xaale dem par force gaal gi dina dem gis naa la jow leen gi la gis ni xale yi fi nekk ñëpp amatu ñu liggéey defatuñu te dangaa tëddee nelaw te lépp la ñu dajale am yaakaar si yow pour yóbbu leen dinaa dem de aw nga yaakaar ne caw leen ba ñu dajalee seen xaalis payeen caween nga yaakaar ne man dina ma jël gaal gi ne maa ngi ut aw dafa fàtte ne gaal gi gaal ak famille parce que lan ma fuuta si nekk naa gaal ak famille gënoo maa bokk si famille yow daal baa amee fit wala nga am sañ aw fexeel rek taabal ba man yaatee ba xotti géej gi na maa ngi yóbbu mu ne lii bettu ma si yow ragal sa jabar ba xamante ni yow dégg doo gis wala sa jabar waxu def ko maa tey lii rek laa mën a wax lii laa mën a wax parce que daxaa ñàkk fayda daxaa ñàkk fayda waaye nag dinaa dem de yow fexeel ba ma dem parce que maam yàlla gis nga baa demul man dina ma taal gaal gi yóbbu xëy ba boobaa waaw si sama ñiw laa la jaar ba jaaree sama ñiw ba pare bu yóbbu gaal gi loolu la ñaa seet waaw may ma rek yow aw sax faalu ma waaw baax na nag rek aw doo ko bàyyi yow bàyyi fajal de fajal waa demee ba si digg gi tëmbal dégg naa lu ma la wax maa ngaa def
jeexagul papa nee na même bu fekkee ni takk na soxna mais papa à tout moment moom mën na delluwaat ci lu mu nekkoon papa Fata mi ngi ci maami di sangu man dama la soxla Babacar même bu fekkee ni jàpp nañ ko tamit mais faaw ñu lijjanti ñenn ñu mel ne Babacar fii Thiawlène papa yaa ngi xool prostitution bi nekk Thiawlène drogue bi nag papa li ñu war a lijjanti Thiawlène dafa bari te papa yow rek yaa ñu su doy papa bul dem bàyyi ñu papa waroo dem bàyyi ñu papa yow lañ soxla fii waa Thiawlène papa bul dem papa. yaay bàyyi kala wax ne man damaa dem. papa yaa ma ko wax ci ay gént. sab xel la ko wax waaye du man mi maa la ko wax naam ma mission matoon na ba ma war a dellu waaye am na laa xamante ne foog ma lijjanti ko doo ko def. Jangan tahu. Tunggu binatang. Muk. Waa kan la Fata. déedéet yaay bàyyi yaa waa kan mooy yaa di koon. Yaa di koon.